déglu musique dangay bëgg Sidi wuy sama ndey ay wooy ay wuy sama ndey ay wooy ay wuy sama ndey ay wooy wuy sama ndey wooy wuy sama ndey wooy mani sooy déglu musique. Quel plaisir de vous retrouver, mesdames, messieurs, amis, chers internautes. Bonsoir et bienvenue dans ce nouveau numéro de votre émission Yoonu Ndaw. I can say, guys who speak English, hello, everything is right, everything is okay, so good. À ma compagnie, j'ai l'honneur d'accueillir sur le plateau l'enfant chéri de la banlieue, l'homme à la voix pétillante, avec une tonalité éblouissante. Moi, je l'appelle le Mbappé de la musique sénégalaise parce que là où il passe, il laisse toujours des traces et il ne rate jamais ses occasions de but, autant pour moi. Alors, mesdames, messieurs, voici à découvrir l'international, l'incontournable, mon très cher ami Sidi Diop. maa ngi lay siyaare bu baax a baax Kheucha di nuyu waa àdduna. di nuyu waa Sénégal di nuyu képp koo xam ne yaa ngi may seetaan maa ngi lay jox sama loxo di la nuyu bu baax a baax di la nuyu yow tamit rak di la wax ni namoon naa la ndax xam naa ni tey émission bi dina neex. alors mi ngi noonu comme ni mu ko waxee ce soir wax nañ leen ko interview la ñuy am ak ki nga xamante ni moo di Sidi Diop reconnu partout dans le monde à travers sa belle voix à travers sa voix pétillante qui a fini de cartonner partout dans le monde Sidi kan mooy Sidi Diop. waaw kan mooy Sidi Diop loolu moom dinaa ci sawar a tontu Kheucha Sidi benn artiste la bu nekk ci banlieue bi di liggéey ànd ak samay xarit ànd ak sama staff ñi nga xam ni ba ñu nekkee xale ba léegi ñoo nekk sama ginnaaw di jàpp ci bagage yi ma ñëw nag ci art ñëw dugg ci musique yàggul 2 ans rek laa ci def waaye suñu borom namm lii ci man ba tey jii mën naa ni xolu sénégalais yi koo ci ibbi di nga gis Sidi Diop toog ci wax dëgg yàlla bañ commencé yàggut. d'accord comme li ma la wax rek mais yàlla def lii ñu ne ci musique bi nag di ci góorgóorlu nekkoon ndaw te yàgg bëgg Sidi yàgg bëgg musique ba tey suñu borom def lii kookoy Sidi Diop. alors 2 ans en arrière ñu xool Sidi 2 ans en arrière c'était un peu mën na ni lu metti la woon Sidi doog a dugg ci art. Sidi doog a entamé li nga xamante ni moo di musique comment ça s'est passé période bi ngay doog a dugg ci li nga xamante ni moo di musique. waaw c'était difficile au début c'était difficile parce que kenn xamula woon. fi ñu la woow ak fu ñu la woowul fépp ngay dem pour ñu xam la yenn saa ñu nekk ci tàndi biir yi mbapat yi simb si di dem ñu ñuy jox micro pour nit ñu xam ñu di dajale pour mën a organiser benn manifestation fii ci koñ bi benn concert sa gox pour gox bi mën a génn xam la gars yi di ko dajale nga nangu li booy yi yor kenn ku nekk la nga yor dem ci suñuy grand yi ni leen andi leen li ngeen yor gars yi dajale pour ñu mën a def fay son fay pujum pour mën a béggal gox bi ñu nekk c'était un peu difficile mais bon léegi ñu ngi sant yàlla. yàlla na xeeb dolli. alors à ce qui paraît Sidi bi nga gën a nekk xale tu étais mën naa ni surdoué ci études yi parce que nit ñi ngi koy wax ni da nga mënoon jàng trop pourquoi tu as abandonné les études pour intégrer ci li nga xamante ni moo di musique. du ma ne sax abandonné. tolloon nañ benn moment boo xam ne xam nga musique daa fiir tolloon nañ benn moment boo xam ni mënoon na ma trop. wax dëgg yàlla foo ma musaan a fekk moom rek laay déglu su ma toogaan ci classe bi sax professeur bi di expliquer man damay gis nii muy wax rek mais man sama xel bi ak sama xol bi yëpp musique moo ci nekkoon waaye bëggoon naa nag jàng bi ndax mënoon naa ko ndax sori naa ci dem naa ci ba première waaye te nag bàyyiwuma ko ndax dem nañ ba benn moment sama manager Baye Sall ne ma musique mën naa ànd ak étude ndaxte am na ay jours yoo xam ne damay nekk Kër Baye Sall moom mu am comme ma fayal koo xam ne dafay ñëw def ak man ay cours maa ngi continuer maanaam di jàng mais pas dem école mais tey ji am na ay grands yoo xam ne ñi ngi ñëw di ma jox ay cours di ma jox ay yeneen langues yoo xam ne ça me permet que bu ma demee au niveau international lu waaye wax ma mën ci tontu. alors ñu bëri dañuy posé wu la question naan fan mooy ville nataalu Sidi Diop nit ñi ngi naan Tivaouane ñi naan Dakar nga juddoo fii ci biir banlieue bi fan nga juddoo ba ñëw fii. waaw man nag yàlla dafa def ma wër man dama juddoo ci maa ngi nuyuwaale sama mbokk yaay Tamba. waa Tamba laa waaw màggee fii nag diggante Pikine ak Guédiawaye depuis ma am 3 ans laa fi nekk màggee fi dem ba am ay 7 ans. nekkoon Kébémer ma leen di bëggewaale bu baax a baax àdduna bépp ñuy seetaan ma nekkoon Kébémer duggee fa école après eggale nag samay étude Tivaouane mais maanaam fi ma commencé way dëgg di màgg di xemmeliku di bëgg way ba fu ma dégg ay way rek daw fa
Tiwaawan la ma leen di nuyuwaale bu baax a baax waa kër Cheikh Awa Balla ak Tiwaawan gépp ak kilifa yi fa toog maa ngi leen di nuyu bu baax a baax mais Tiwaawan daal jigéen ma ak waa banlieue bii nga xam ne fii nga ma fekk waaw. alors ñu gis ni Sidy ñëw intégré li nga xamante ni moo di milieu showbiz man loolu laa koy tuddee en intégralité nga dugg ci ñu doxal ba ci nga génn benn single boo xamante ni c'était en 2017 si je me trompe pas ou bien 2016 donc titre bi actuellement mi ngi toll ci 4 millions et quelques vues loolu loo préparé woon la ci sa carrière wala single boobu noonu nga xamante ni mooy defe naa mooy bi nga way mbëggeel waaw mon choix boobu noonu est-ce que du loolu noonu moo def Sidy def mel na comme benn étincelle en fait. waaw xam nga mon choix li ñu naan yàlla mooy jékki-jékki xool benn affaire rek teg ci loxo mon choix dama ko doon jouer ci live yi dama doon nekk mariage yi heure bu ma demee rek bu ñu commencé man morceau boobu laa doon ubbee morceau mbëggeel boobu mon choix chéri booy sama mbëggeel ci yow moo raw bu Cheikh na sumbulu benn bis nag may jouer benn mariage yi foofu ci Nord Foire sama benn jigéen bu tudd Animane may jouer mariage bi ndekete man ba ma koy jouer jour boobu DJ bi dafa indi machine bi mu ko géeki bandi la moom woo na Pa Moussa ne ko léegi fils buy way rek dee ko enregistré Pa Moussa enregistré live bi pare ndekete moom xew bu mu dem teg ko rek nit ñi dañ ko koy laaj affaire bi noonu la tasee liñ naan suñu borom lu mu nam ma def rek barke Serigne Saliou son bi noonu la dawee ma dégg nag live bi di daw sama mag yi ma ci woy yëpp ñoom Cheikh Sarr Alima Ndione Aba ñoom ñëpp tamit woo ma téléphone ne ma affaire bi dafa nice génne ko ma dem studio nag bii nii seen oto bi ba mu ñëw fi mu gaare léegi studio boobu noonu ci grand Ousmane Faye ma koy remercier waale bu baax foofu laa defee sama première single mon choix bi toj àdduna waaw ba tey ji mën naa ne bokk na ci lu gën a def Sidy Diop ndax xale yi foo romb sax dañu la naan chéri booy sama mbëggeel ci yow moo raw bu Cheikh na ak sumbulu loolu defe naa ne ba ma eggee Ndar bokk na ci son bi public bi doon gën a xaar waaw kon son boobu moom vraiment lu am na lu mu joué ci sama carrière en fait. alors loolu lu ma fekkee la parce que loolu aussi ça a cartonné à seulement 3 singles Sidy a fait une tournée internationale loolu aussi lan la ci yow parce que c'était une première au niveau du Sénégal ñuy gis benn jeune talent boo xamante ni à seulement 3 singles mu def li nga xamante ni moo di tournée internationale. waaw moment boobu noonu nag li ma la wax rek jamono jooju ñu ngi doog a débuté suñu borom def ñu def 3 singles dem fu nekk ci àdduna loolu du suñu mën liñ naan àdduna jàmbaar am fi ku suñu borom dimbali rek a fi am dañoo ñëw fekk fi suñu nawle fekk fi suñu mbokk mais yàlla mooy jékki-jékki sepp benn affaire ne lii laa namm ci Sidy Diop lii laa namm ci Kheucha ma ñëw def 3 singles jamono jooju noonu loolu raaroon na suñu borom def ma am ay contrat dem ci fu nekk ci àdduna bi ma ko koy santaatee di ko xamal ni du sama man moom rek la yàlla na yàlla xeeb doole waaw. alors l'album génn bi nga tuddee ndorteel bi mu génnee def un tabac partout dans le monde nit ñi di ko waxtaanee ba tey jii nga génne album boobu noonu ça a fait beaucoup de choses sur ta promotion album boobu aussi loolu toggoon la loo doon xaar ci sa carrière la parce que aussi mën na ni loolu la ñëpp doon xaar ci yow parce que dañ daan wax naan Sidy moom ay way rek benn way nga génne ndorteel qu'est-ce que lan la def ci yow lan la apporteel ci sa carrière aussi. waaw ndorteel apporteel na ma lu bari ci sama carrière ndaxte album boobu noonu rek la mënoon a mel ndaxte dañ cee sonn trop. dañ ci liggéey mën naa ne premier jour koor 10 heures ba ma xëddee damaa nelaw ba 10 heures fekk na ma studio Papis Konaté ma nekk woor nekk di dugal morceau yi ba koor gi jeexee lu yàgg ñu ngi continuer di liggéey dañ daan am foofu coono gu metti da nga daan woy ba sonn toog fa ndogu ba pare continuer waat nekk ci album bi di togg album bi pare ñu toog concerté wu tuddee album bi ndorteel bi nag lu ko waral premier albumu ndongolo ndorteel la tuddoon yàlla déggal ci gox bii ñu nekk ku ne xam ne ndongolo kër gi ñu taxaloon la dëkk fii ci koñ bi dëkk ci banlieue bi ñun ñëpp nag woykatu banlieue yëpp ndongolo il nous a fait rêver mos nañu rêveloo parce que dañ daan romb ravin fekk mu fees dell ñu naan waay grand bi waay ñu jël premier albumum yàlla dogal moom fi mu dëkkoon ñu dëkk fa ñu jël album bi rendre ko ci hommage tuddee ko ndorteel comme moom ni mu tuddee woon premier album ñu koy ñaanal fi mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jugee te ñun yàlla nañ ko sut ay fan waaw. alors
Mesdames et messieurs, mes chers internautes, je vous rappelle que nous sommes ici avec ki nga xamante ni moo di Sidi Diop. Man dama naan mieux qu'une étoile montante, c'est une étoile filante parce que déjà gis ngeen ci li nga xamante ni moo di carrière. Alors dañuy dugg nag ci li nga xamante ni moo di soirée yi Sidi di def fii au niveau de Dakar à tout moment ngay def guichet fermé loolu aussi gars yi naan dafa mel na secret la ci yow de loo xamante ni da nga koy yeew wala nu mu demee noonu. mais xëcca baal yooyu non gars yi soirée yi moom gis nga. man Sénégal ñoo ma bëgg. ndeysaan. àdduna bëgg ma. rawatina ak banlieue bii nga xam ne fii laay yeewoo chaque jour. ñoom yaakaar nañ ni ñoom yaakaar nañ ni Sidi Diop rek ay tëgg. su may joué barke Serigne Saliou yenn saa su ma ñëwee ci salle bi sama xol day sedd goo xam ne dama naan jëmm yi lan laa leen defal ndax fu ma demee Golden ñu fekk ma fa. damay joué ba Kaolack benn bi damay joué Kaolack ci public bi ma gis ci benn groupe boo xam ne man xam naa ne Dakar lañ ma toppee. dal na ma tamit Diourbel dal na ma tamit Gambie may joué ay nit du jóge fi taal seeni oto ñëw fekk ma fa am ay kilifa tamit am ay ñoo xam ni ci dëkk bi lañ dëkk ni rek bëgg ma. ñu nekk ci soirée ba miinante dañ may fekk fu nekk kon loolu ak cant la mooy li ma la wax rek samay morom rek a fi nekk samay mag. di ko def ma ñëw tëll. di jouer soirée yàlla di ma ci suturaal bu baax a baax damay sant rek man mën naa ni man waruma jóg ci sant. ndax fu ma dem rek suñu borom day dogal waa dëkk ba génn. ñëw wuy si ma dama koy santaate yàlla. waaw dama koy santaate yàlla waaye gën a liggéey. comme li ma ñoom Iba Sey Baye Zal mafia bi liñ ma wax booy gën a la liggéey ndaxte sénégalais dañ laa ñaax nga jouer mu fees dell. du man. nit dàq na la ko trop te bu ko defee du gis kenn. yow nga nekk xale rek di jàng te heure boo tëggee ñu wisi la santal yàlla te nga liggéey. di continuer ci question yi ba tax na dañ lay laaj également sa relation ak les artistes yi nga xamante ni ñoom nga bokkal milieu bi ñoom nga bokkal li nga xamante ni moom lañ naan showbiz bi. waaw sama relation ak artistes yi nag ay relation yu bien lañ relation yoo xam ni mën naa ni ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay peut-être dinañ toog lu yàgg duñu gisante parce que. job bee tax. kenn ku nekk yaa ngi ci sa ruq di job mais relation yi bien la ñu am bu ñu dajee dinañ bëggee ku ci romb sa morom di nga gaare sa oto dox daje ñu bëggante man ku ci am naqar dama lay woo téléphone. bokk ak yow naqar bi bu dee ngénte lu mu ci munti am su ma fi fekkee damay ànd ak sama gars yi ñëw. barki dem moo Ndiaye sama frère Momo ndeysaan génne album. moom tamit woo ma téléphone Momo Dieng. maa ngi lay gis sax ci kii bi ci. vidéo bi woo ma téléphone ne ma foo nekk ma ne ko instant yi de maa ngi Paris. mu ne ma waaye dama génne sama album te damaa bëggoon balaa kenn di ko déglu. yow nga déglu ko wax ma ci sa xalaat. ndax yow boo ma ci waxee rek. gëm naa ni dëgg lay doon xam nga loolu nekk lu rafet. ma koy bëggee wàll bu baax ma déglu album bi nag mu nice trop. ma ko ci bëggee ci geste boobu mu def ndax geste bu ma neex la. te incha allah yow tamit waajal ndax maa ngi waaj. leneen ba tey dañuy wéy ci sa relation ak artistes yi parce que dernièrement ou bien récemment je peux dire gis nañ la benn vidéo ak le maestro Youssou Ndour yéen ñaar mais nit ñu bëri comprendre nu parce que dañ leen gis ak ngeen taxaw est-ce que mën nga nu leeral ci vidéo boobu. waaw xam nga vidéo boobu ñu bëri ñu ngi ma ci woo naan ma lu xew sa diggante ak Youssou Ndour dama toog un jour mu yëkkati téléphone am woo ma. man yoroon naa numéro ma enregistré ko kon moom su ma woowee rek day affiché wu ma toog mu woo ma téléphone ne ma ça va ma ne ko ça va père maa ngi bëggee maa ngi kontaan mu ne ma maa ngi gis yaa ngi ci yoon affaire yi mi ngi nice góorgóorlul vraiment musique Sénégal kontaan na ci am ay jeunes yu mel ni yéen ngeen di liggéey comprendre nga ñu waxtaan mu ne ma lan ngay def suba. ma ne ko demee daf may fekk ma voyage fekk maa ngi waroon dem sama tournée bi Paris mu ne ma booy ñëwee nga def ma signe dama la soxla ba ma ñibbisee ci ngoon gi juste mais xaritam bi Mara Dieng woo ma téléphone ne ma Youssou a besoin de toi ma ne ko amul benn problème fekk bàyyi dafa nekkoon voyage ma ànd ak samay xarit ñu dem toog waxtaan mu conseillé ma wax ma xalaatam wax ma carrément ni mu bëggee ñuy doxalee. ma ne ko man de wax dëgg yàlla su ma fi ñëwoon nga ne ma dugal dem rek mën naa jug dem parce que xam naa ne ñu gisante rek ma gis sa jëmm jële dinaa am lu ma ci jàngat rawatina nag wax dëgg yàlla nga ma ñëw toog mu conseillé ma dama gis naa sa musique gis naa sa façon musique mais xam-xam bu jaree nga dem ba Chine uti ko kon ni ko yenent bi waxee woon na nga ko def comme que musique ngay def na la jaral na nga gëstu na nga liggéey ana sa waajur ma ne ko mi ngi fi ana sa waajur bu góor ma ne ko mi ngi fi mu ne ma na nga leen toppatoo na nga sax ci seen bànneex na nga
gën a gëm say xarit na nga jox cër gën a jox cër soppe yi na nga concentré wu nga def ko liggéey bu ko def buzz xam nga bu ko def buzz def ko liggéey boo ci def boo liggéeyee man dégg naa la dégg naa sa voix gis naa ci harmonie yi ngay woye te voix bi nga am c'est rare parce que da ngay woy traditionnel da ngay woy moderne boo góorgóorlu mën nga am lu nekk ci musique ma kontaan wax dëgg yàlla mu nekkoon rencontre boo xam ne neexoon na ma trop ma kontaan mu conseillé ma ñu waxtaan jël ay photo après ma dem waaye nag am na benn affaire boo xam ne xam naka. waaw loo xam ne mais est-ce que amul loo xamante ni da ngeen koy waaj yéen ñaar benn duo parce que ñun ñëpp loolu la ñuy wax. Sidi Diop gis nañu ko ak Youssou Ndour tak benn duo boo xamante ni ça sera defe naa une première ah Youssou Ndour ci Jeunes Talents yi mu def ci kenn duo. waaw ñu ngi waaj ñu ngi am benn affaire bu garaaw bu ñuy waaj waaw xam naa ni gars yi dinañ ci jot fii ak après koor gi. waaw père daal am na fa mu waaye fils am fa mu waaye après koor gi rek waaw. incha allah dama ko bëgg Sidi waaw kon mi ngi noonu gis ngeen da ngeen ciy teg baaraam loolu ndax dina ñëw ci kàttanu yàlla Youssou Ndour et Sidi Diop donc dina doon duo boo xamante ni sénégalais yi dinañ ko xaar mais monde entier yi dinañ ko xaar tamit Sidi bi nga duggee ci milieu beeg léegi am na loo xamante ni mën naa ni cri de cœur la da nga ko bëgg a wax ak sénégalais yi loo xam lu la metti la bi nga dugg seeg ci milieu beeg léegi loolu lan lay doon. waaw man amul ma métti man ni nga may gisee nii man moom nice man naa xëy barki Serigne Bamba man naa gis Baye Fall sama xarit yi nañ nekk ci jàmm sama wayjur bu jigéen nekk ci jàmm sama wayjur bu góor nekk ci jàmm sama rakk bu jigéen bi nga xam ne moom rek laa am nekk ci jàmm sama xarit yi soppe yi nekk ci jàmm ñëpp nekk ci jàmm man moom jàmm rek mais comme dara métti man pour dara métti ma yombul quoi parce que man du ma xool yooyu comme xëcca def na ma lu ma metti wala diw def na ma lu ma metti non non du ma xool yooyu man damay avancer rek waaw man damay avancer rek waaw. alors sur les projets am na yoo xamante ni yaa ngi koy entamé actuellement parce que gis nañu album bi gis nañu single yi gis nañu soirée yi yëpp a ngi fees et tout. lan ngay préparer la ñi nga xamante ni ñoo di fans yi actuellement ak ci yenn projet nga nekk. waaw instant yi nag ñi ngi waajal tournée nationale parce que bërki Demba Ndiaye lañ jógee tournée internationale dem ñëwaat jouer benn soirée 5 amaat beneen contrat ñu delluwaat mais instant yi nag dañoo ñëw pour toog. dañ ñëw pour toog ba après koor gi incha allah dañuy def benn tournée nationale commencé ko 4 avril 4 avril ñi nga war a dem Fatick la ñuy joué may profité di waxaale waa Fatick ne ñëpp génn 4 avril moom lu bu xola bu kenn dem fenn Fatick yéen ñëw leen rek ñu daje Sidi Diop di leen woyal en live waa Fatick ma leen di nuyuwaale le 5 avril ma war a dem Diourbel ku ne xam na ni Diourbel ñoom it dañ maa bëgg. ma dem fa ñaari yoon yoo xam ne daa neex loolu waa Diourbel li yëpp génn ma leen di bëgge waale di nuyu waale sama waa kër maam waa kër tante le 6 avril ma war a dem fële ca stade bu Vélingara Vélingara muy première fois ñuy dem Vélingara ma leen di woo bu baax a baax waa Vélingara ne ñëpp génn seetaan si seen doom seen xarit waaye nag su ma fa jógee damay dem ci sama mbokk waalo yi waa Dagana ñoom ku ne xam ne ni kër gi ñu ne sax ñoom waaye waalo lañ may nuyuwaale tamit waa kër Sall waalo yëpp ak képp kuy waalo maa ngi lay woo incha allah le 7 incha allah foofu ci Dagana bu ñu fa jógee le 13 incha allah ma war a dem cœur de ville Kaolack. Kaolack Ndangaan moom. foofu dafa mel ne miin nga ko de. waa cœur de ville miin naa ko ndax Kaolack moom sama dëkk la. sama gox la may nuyuwaale sama papa El Hadj Vieux Seck ak kër jërë yëpp képp kuy jërë maa ngi lay béggee waale waa Kaolack le 13 nañu wàcc waaye bu ñu fa jógee tamit ku ne xam na ni le 20 ñu ngi Kolda le 21 Ziguinchor côté boobu tamit c'est la première fois Sidi Diop ak waa 5 étoiles di fa dem maa ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw le 27 nag. waa Pikine ñoo xewle école Sud Nour Tall Sidi Diop war a ñëw foofu noonu ci école bi defal leen méga concert en live le 28 nag mooy terrain Akapes. mais loolu sa base la de. loolu sama base la te foofu la tournée bi di tëjoo te lu tax may taxaw ci date boobu yàlla dafa dogal ma nekk ci banlieue bi gën ci nekk xale mais suñu borom mën naa ne dénk ma benn cër dénk ma drapeau bi tey jii boo duggee ci banlieue bi doone way te seede yàlla ci nodd bi te doone Sidi Diop kon loolu ak cant la concert bi nag dama ko def parce que dafa am sama ay raq yoo xam ne ñi ngi ci sama ginnaaw di ñëw am sama ay frères yoo xam ne ñi ngi ci banlieue bi di góorgóorlu ma def concert bi pour inviter leen nag ñoom ñëpp ñu ñëw population bi gën leen a découvrir gën leen a xamaale. est-ce que doo sélectionné ñi ñëw ndax gis nañ ni nga defoon Malibu
loolu bariwul na nit de. waaw Malibu bi moom loolu man loolu wax dëgg yàlla loolu tamit concert bu ma marqué woon la. ndaxte loolu yëpp sama biir gox la. léegi nag maanaam loolu dama doon je me sentais aimé. waaw parce que liñ naan nga nekk fenn ñu bëgg la. man su may tëgg banlieue da nga naan dafa am lu fi xew. ñëpp mag ndaw góor ak jigéen. tous les âges ñëpp a koy waaj. ñëpp ay ñëw taxaw ci trottoir yi ci terrasse ñëpp ndax dañ maa bëgg. ba pare yàlla dogal aw ma lu dul banlieue. ndax fii laa defee lépp. akapes bi nag dama koy def dinaa ci te di ngeen incha allah dinaa invité seen ba site bi il faut que ñu ñëw xool parce que am na ay xale yu nekk ci ginnaaw bëgg nañ tëll il faut que yenn saa ngay def événement yu mag may leen jox leen opportunité ñu ñëw wax ñëw jàllale comme ñun ni ñu Salam Diallo maye woon loxo ñu daan dem Nirvana muy jàpp suñu loxo teg ñu ci kanam nañu wayal concert bi nag maa ngi ciy invité jeune talent yépp ñu ñëw incha allah wane seen bopp. alors daaw defe naa Sidy gisoon nañ la ci Grand Théâtre National de Dakar est-ce que cette année aussi yaa ngi waajal Grand Théâtre après tournée bi ba nga tëj ko foofu nga xamante ni moo di ci akapes. après tournée bi damay continuer concentré wu ci sama album. ndax ku ne xam na ni depuis ma pare album bële. depuis ma pare ndorteel dem tournée ñëwaat laa commencé waat beneen album. waaw album bi nag kenn yëgagu ko. waaye depuis ma génnee Jaabira ba ñi nekk ci Jaabira bàyyi naa fa Jaabira dem concentré wu ci beneen album. est-ce que du kon ñun nga ko njëkk a wax. billaahi daa mel ni yéen la de barke yonent bi. kon ñoo am exclusivité xanaa à part Papis Konaté ñi koy defar. yéen a njëkk a yëg album bi te bii pas album bi dafa nekk album boo xam ne album bu ma ñor la. ndax sénégalais yi dañoo yàqamtiwaat albumu Sidy Diop. maa ngi ci liggéey ak ay grand maa ngi ci liggéey ak ay professionnel maa ngi ci liggéey ak ay grands musiciens. te incha allah dina génn après koor gi maa ngi waaj a tamit dem Grand Théâtre incha allah xam naa au mois de juillet maa ngi waaj a def tamit Cissesse ak Esplanade Grand Théâtre waaw yooyu yëpp ñu ngi koy waaj après koor gi mais Sidy Diop daal dina leen indil album boo xam ni xëca dina ut ak Jaabira bi de. mais kon est-ce que du ma rester fii un petit peu. xool ci biir album bi est-ce que du duo beeg Youssou Ndour foofu lañ koy amee. booy fekk nag moom sama xarit la mais daf may topp ba ma sa xëca baa ma yem foofu rek baa ma yem foofu rek. kon da nga dugg léegi ci presse bi laal seen bët. en tout cas nag grand bi nee na ma booy. man yow xaw ma mag nga xaw ma xale nga mais danga may sa baat bi danga may daaneel. ndeysaan nee na man su may woy dafa am benn affaire lu muy yëg. des frissons. waaw ma ne ko waa gis nga loolu de du dara yàlla la rek. mais nee na ma booy woy damay mel ni kuy déggaat Ndiaga Mbaye en moderne. waaye ma ne ko merci beaucoup et mu conseillé ma gën a la góorgóorlu waaw man daal maa ngi ci ginnaaw. maa ngi béggee gars yi. sama frère yi ma fi fekk ñuy woy maa ngi leen di bégg di xool ci ñoom. yenn saa ma dégg sax ñu ne si day xool ci diw fii lu fi baax dama koy xool du dëgg yow da ngaa ñëw fekk say mag ñoom Boubacar Diallo Pape Cheikh tey ji waa ñoom Abba sama mag jooju nga ñëw ñoom Cheikh Sarale ma ñoom nga ñëw di liggéey ñoom Padros Saliou Khoule Karbala nga ñëw di liggéey tey ji fu ñu dégg gars yi seede yàlla dañ la fay dégg nga saf gaañ trop comme man su ma ñëwee gis samay mag di def lu rafet dama ciy suivre dama ciy xool ma leen di nuyuwaale sama mag yëpp sama papa yi di nuyuwaale tamit Sidy famille yi barki dem moo njaay la Sidy famille bu Tamba doon def tàndi biir bu rëy kenn xaju fa te billaay sama jëmm ji sax teewu fa ma leen di nuyuwaale di leen béggewaale bu baax a baax di leen wax ni nag ñoom nañ waaj ndax maa ngi fay ñëw ci stade bi defal leen concert bu mag a mag incha allah di bëggee fépp fu Sidy famille nekk li tax ma taxaw fii man Sénégal dañ maa bëgg sama soppe yi dañ maa bëgg su may jouer soirée tous les samedis 5 Almadi kenn du fa xaj. loolu foog ñu ñëwaat ci à la fin parce que 5 salle boo xamante ni c'est espacé et que dañuy gis day fees del mais laataa may dugg ci loolu j'aimerais savoir ta relation ak ñi nga xamante ni ñoo di presse bi parce que d'habitude pas mal d'artistes on peut dire bu ñuy gis seen ay communication dañ koy jàllale à travers les réseaux ci WhatsApp beeg Instagram Snapchat et autres te loolu du durer lu dul 24 heures est-ce que Sidy moom mi ngi lancé wu ci presse bi est-ce que jox na leen aussi li nga xamante ni moo di ouverture ibbil leen seen loxo pour ñëw liggéey ak moom. mais bien sûr que oui xam nga tey jii lu ci mel ni ay Snap Instagram yooyu tey jii boo xoolee li mu nekk ci loxo la ci sa loxo nga xam ne booy tëdd wala boo jugee li ngay njëkk def portable dafa jege ni da ngay jug rek xool looloo waral nit ñi ko am dara foofu nga koy dugal te it mi ngi am benn affaire bu muy ray mais presse bi nañ leen joxaat cër bi man Sidy Diop man ak waa 5 étoiles maa ngi leen di gën a delloo cër gi te ibbi nag bunt bi ñun mënuñu dem sans presse bi mooy li ma doon wax animateurs yi ñun buñ doon génne album bu dàq ci àdduna animateurs yi teguñu ko kenn du ko déglu
ñun mënuñu dem sans presse bi tamit du dem sans ñun dañuy liggéey sotti ci ak def ci la ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay en tout cas man Sidi Diop ci sama programme yi ma nekk maa ngi leen di ibbil sama loxo maa ngi leen di ibbil sama xol maa ngi leen di ibbil sama yéene pour presse bi yëpp ñëw jàppale ma ñu ànd ci liggéey bi ñu jàppalante ñun boo seetloo même bu caméra yi tàqut ñun ak presse bi ñoo bokk ndey ak baay dañuy déggante dañuy def lépp comme bu demee ba tàq yow tamit nga war a téye sa micro woy mën ngeen a àndaat maa ngi leen di woo bu baax a baax presse bi yëpp te man yàlla daa dogal samay xarit lañ malgré yéen saa ñu xaw ma xaw la puus mbagg Sidi avant ñuy tëj interview bi wax naa ko léegi mais Sidi lan ngay xaar pour takk soxna aussi parce que artistes yëpp daanaka sa génération gars yu bëri am nañ soxna Sidi lan lay xaar ak ni ko xale yu toppee nii à ce que je vois gars yi kay wax de xam nga booy bi kii baa yëg nga nii ak a garaaw kii même booy bi na ma bàyyi Sénégal kii na ma bàyyi ak waxi soxna mais léegi ma takk Kheucha est-ce que du ma dem Ndar ko nga yow yaay borom Ndar mais nag Kheucha maa ngi bëgg waale waa Ndar ndax Ndar dañ maa bëgg billaahi wallaahi Sidi famille bu Saint-Louis waa Ndar du ma toog bis te sama WhatsApp gisuma benn vocal nit ne ma Ndar laa jóg Ndar laa dëkk dañ laa bëgg te dinañ xool ci tournée bi nu mu ci xajee Ndar ak Thiès ñu defaale ci tamit ay date yóbbu fa incha allah waa Ndar maa ngi leen bëgg bu baax mais kanta jabar ji incha allah xam naa après koor gi ay ja mi ngi noonu après koor gi Sidi dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak internet yi nuyoon teeg say mbokk waxtaan ak ñoom et puis jox leen rendez-vous également waaw di rafetlu émission bi waaye di am contentement bu baax a baax parce que su ma la gisee tey ngay def émission Sénégal di la seetaan bëgg la daf may neex ndaxte donte benn jour la man ak yow liggéey nañ ko te dara ñawul ba tey ñuy continuer di liggéey kër gi sa kër la maire bi sa maire la Ibba sa Ibba la ñoom bàyyi ñu 5 étoiles gépp sa 5 étoiles lañ nga nekk nag sama raq nekk sama xarit nekk ku baax ku yaru ñu dem Ndar sa yaay téesal ma sama loxo na sii di jàppaleel ma sama doom ji ma lay nuyu di la béggee bu baax a baax di nuyu waale aussi sama jigéen rakki di nuyu waa Sénégal képp kuy soppee Sidi Diop rek toog di ma seetaan maa ngi lay béggee bu baax a baax di wax ci hôpital yi ñi nga xam ne ñoo fa nekk tëdd fa sonn trop tey damaa toog sànq bala ngaa ñëw sama portable sonné génn góor ne ma man de hôpital laa tëdd waaye heure bu ñu may seet si dama leen naan rajo bi nañ ci def Sidi Diop ba mu fees ndax su ma lay déglu damay kontaan loolu ak cant la billaay wallaay kon ñi nekk ci hôpital yi yàlla na yàlla yëkkati ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw yàlla na leen suñu borom indiwaat ci ñun te buñ ñëwee yàlla buñ fa dellu ñun ñu fa mësul dugg it yàlla nañu ump ni suñu laaxu ngénte du dëgg ñi fi newante newatuñ fi saa yaa ngi may reede ñun waaw bien sûr yàlla nañu ump ñi nga xam ne ñoo fi newante newatuñ fi fañ jëm yàlla na leen gënal fii ñu jógee ci barke yonent bi lépp loo xam nag wax naa ko mu dëng maa ngi jéggalu te xam ni peut-être sama niteel nit moo matut waaye lépp lu ci rafet rek maa ngi koy jëlaat jébbale ko Sénégal yi nga xam ne ñoo ma def tey nii ma mel merci beaucoup et ba beneen yoon incha allah. Alors mi ngi noonu mesdames, messieurs, amis chers internautes, j'espère que vous avez adoré, j'espère que vous avez aimé l'interview avec Sidi Diop, l'enfant chéri de la banlieue. J'ai eu à le dire, il est en train de chavirer tout le cœur des Sénégalais à travers sa belle voix. Mesdames, messieurs, ce fut un plaisir de vous servir et d'ici là, restez scotchés et abonnez-vous sur Senbuzz parce que fii rek lay xoyam-xoyamee et là-dessus maa ngi jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni moo di le grand DG Diouf. Merci beaucoup à Sidi et prochainement c'est le bégué. say déglu musique dangay bëgg Sidi wuy sama ndey ay wooy ay wuy sama ndey ay